mbokk yi li may wax ni diine la ñuy wax diine nag mooy texte mooy yàlla neen yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na li may wax képp koo xamante ni weddi nga ko mooy que ni andil rek juste texte ne mu ngi nii li nga wax du dëgg. li ma ci bëgg a wax mooy li ñuy wax salaatul faatihi allahumma salli ala muhammad al faatihi li ma ughliqa wal xaatimi sa ba mu jeex ma ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësu ko wax mësu ko jàngale mësul benn saxaaba mësu ko wax. saxaaba yépp tàmbale ci Abu Bakr ki gën ci saxaaba radiyallahu anhum ba saxaaba yépp jeex kenn mësu cee wax salaatul faatihi kenn mësu koo tari. ma waxaat ko ma ne saxaaba yi xamuñu woon salaatul faatihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul jàngale salaatul faatihi. ça n'existait pas à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam te nee nañ salaatul faatihi ki ko jël yonent sallam moo ñëw jaxran daal di ko koy jox. loolu wérul, amul benn texte ci alquran ak sunna bu koy jàngale. ñeenti ngir yi ma waxaat ko imam Malik, imam Abu Hanifa, Shafi, Ahmad ibn Hanbal mësuñu xam salaatul faatihi. salaatul faatihi mbokk yi yonent bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësu ko wax, mësu ko jàngale, mësuñu ko wax ci kanam. ça n'existait pas à son époque. salaatul faatihi plus tard lañ ko fondé, lañ ko fent, waaye nit ñi di ko jaamoo yàlla. en tout cas yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësu ko wax, mësu ko def. léegi nag su dee yonent bi ngay topp sallallahu alayhi wa sallam kon na nga def li mu def, bu li mu bàyyi nga daal di koy bàyyi, ndax yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna. yàlla nañu yàlla yërëm dugal ñu aljanna.